bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa sallam. mbokk yi ñu del si waat ak yéen suñu bindu juróom-benneel ci téere bi di ilhamu salaam fi sabbi an diini islam mawlana cheikhul xadim radiallahu taala anhu. sëriñ bi ne wa minhum am na si jullit ñi man koo xamme xarraxu war na ko an nasara nasaraani bi wasfim seeni melo xatal fuaadu wa sax xol ba xaare gëlëm na mu ne am na si jullit ñoo xam ne melukaanu nasaraani ci zahir day na wor waaw wa yenn si bu ñuy askane al sunaa jëf ji ëllësi ja nga xam ne ajiraahu dawal na ko fiihim si ñoom ilaahul xalqi buru mindefi isdaha waxta nga xam ne nañ gëlëm lahum ñeela wa yaa taq di ñuy fas na anal xawla naka pexe wa quwatal fi'li ak kat nu jëf lahum ñeele wa tawla ak may. sëriñ bi ne loolu day ni yóbbee ñu gëlëm bay jël jëf yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko dogal ñi leen koy askanalee loolu ak gëlëm képp moo leen koy bi ñuy faskat ne nasaraani am nañ benn pexe buñ mën a soppaxndu ko ci nguuru borom bi ci loo xam ne borom bi bëggul mu am wala am nañ benn kàttan boo xam ne mën nañuy def mbir moo xam ne borom bi subhaanahu wa taala bëggul loolu am wala sax mën nañuy xéewalal kenn wala ñu xeñ la. sëriñ bi ne bal la fi nekk innamal quwwatu ndal kàttan wala xawlu ak pexe jami am mboolem si li faatiri samaa yi ñeexal na yàlla mi sàkk asamaan rabbina ko suñu borom albadiha ka aji fent asamaan mu ne kàttan ba mën a soppax nduk yàlla rek ko am waaye am pexe ngir amal mbir lépp ñeexal na borom bi subhaanahu wa taala jaam ñi amuñu kàttan def dara loo xam ne borom bi subhaanahu wa taala bëggu loolu am waaw amuñu pexe tim lor kenn te borom bi subhaanahu wa taala bëggu loolu am lépp lu am rek daa am si coobeeru borom bi subhaanahu wa taala mooy laakin namal xirsu waaye xër maxal xufuuli ànd ak sàggante taradahum dàq na leen yóbbi na leen li jub ni jëm ci ragal watat lii ak sànq waaye ak ragal ak xër ak càggante moo leen yóbbee bañ mujj ragal sànq lool. fa innamal izzatu ndal teddaange lir rahmaani ñexal na yàlla ar rahmaan daa bokk tur yàlla yi fi yàlla mi xéwal mbindeef yëpp ci àddina jami am mboolem seen wali sabil iman ay ñi nga xam ne ñu gëm yàlla teddaange moom yàlla moo ko moom ak ñi gëm. wa man ta'azzaza ku jéem a teddee bi xayrillaahi ci lut yàlla foo moom su zullin boromu toroxtay la safihun ku aji dese lillaahi koo xam aji fola mooy koo xam yaa ngi wut teddaange te wuteewoo ko ci borom bi subhaanahu wa taala dëddu nga borom bi kooku boromu toroxtay la te kooku dof la waaye ci ay caaxaan képp la nekk. laa tax si bu leen njortu laa tax si bu leen njortu min xayri rabbina ci kur suñu borom aljëri ka aji màgg an nafaxa njëri ba dur ak lor yaa sabil xuqul yéen boromu xel yi waaw mu ne lor wala njëriñ bu leen ko séentoo ci keneen kurut borom bi subhanahu wa taala ad durru wa nafaxa min arrahmani ñaar yëpp ku mu ci mën doon rek ci yàlla la bàyyi ko. nit ñi bu ñu àndoon ngir bëgg lay jël ñu toll tarafatul xayn te borom andu ci mënuñu ko bu ñu la bëggoon lor tam ka saalik waaw loolu boo ko xoolee gis ko moo tax nit ki bu wakkirloo ci borom bi subhaanahu wa taala rek doy na waaw nit ñi mënuñu ci yow dara wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh fa kullu ma lépp loo xam ne araada bëgg na ko su sama i borom mu asamaan fa saaka loolu waaqa aji am la bila mira i ci lu werant amal lasi ndaal la nga xam ne laysa yuridu du ko bëgg asamada yàlla miy jublu ci ajo fa saaka loolu laa yuju du ko amal xayran kenn abada ba faw li yàlla bëgg faaw dana am waaw waaye li yàlla bëggul
keneen mënu koy amal lu am rek daa fekk mu dëppoo ak namm borom bi subhanahu wa taala waaye jom moonte na yàlla bëggul lii am keneen ko amal loolu mustahil sëriñ bi ne fa aminu na ngeen gëm bi rabbikum seen borom waxtasimu te ngeen ngoy bi hablihi ci buumam gi wa axlasu te ngeen sellal taxtanimu da ngeen màng sëriñ bi woo leen ci gëm yàlla ne na ngeen gëm yàlla te ngoy ci buumam gi waaw te ngeen sellal ngeen ko defee kat da ngeen màng aw